Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. yaakaar naa la wër yàlla xam na ko rafet naa njort ci yow lool te jommante nga ak kenn di la yaakaaram di tas. nee na bi sëñ bi nekkee foofu ci waajuram daa fekkan nag alqaadi ma jaxate kala moom it di nekk ak Lat Joor te yàlla mayoon lool ma jaxate kala ci xeeti xam-xam yi rawante na langu arab moom sax wayu rafete ko yàlla mayoon mu daa ko way ci yooyu jamono ba léegi si gis yi rafete dafa jafe te yooyu jamono gis ku mën a bind lettre arab bu rafet sax dafa jafe woon waaye moom daal yàlla may ko ci nga xamee ne doy na waar moo tax sëñ bi nag ndegam ma jaxate du soreek Lat Joor ndax dafa nekkan àttekatam te waajuru sëñ bi itam du soreek Lat Joor ndax bu daa diisoog moom it ci wàllu àtte yoon yi ak ni demee moo tax sëñ bi daan dem ci ma jaxate kala mu di ko xamal sew-sew yi nekk ci langu arab nga xam ne léeg-léeg sëñ bi indi ay bayit ne ko toppal ma ko su ko defee alqaadi seet ihraab ba xam jub naam déet ak dëppoo naag waxinu arab kon itam peese ba muy xarobu ba ak daani li bayit yi muy xawaaf yi yooyu yëpp ba xam lu mu demee léeg-léeg ma jaxate am lu mu defaral sëñ bi léeg-léeg itam xëy na du ca gis lu muy defaraat waaye mujj alqaadi ma jaxate danaa wax sëñ bi naa ko léegi kat topp la tuma la li nga may jox dama koy jéem a mokkal waaye jéemuma seetati ba xam li nga def noonu la am duna a mujj rek sëñ bi yéemu lool ci làmmiñu arab may ko ci yàlla may te alqaadi itam nekk ku yàlla may ak xàmmee ko ràññee nee nañu daana wax sëriñ bi naa ko maag sa baay danoo doonoon say sëriñ di sa baay di la tegtal yàlla waaye léegi jiitu nga nu fa yàlla yaay sunu sëriñ yaay sunu baay nee nañu daana ko wax loolu mbaa lu ko niru mu ne nag nii rek kat la sëñ bi demee woon nag alxaadi ma jaxate mooy ñëw rek di ko toppaloo waaye amul téereb lëm boo xam ne ma jaxate kala mas na koo jàngal sëriñ bi nee na foofee ca njaañ dafa aman naaru gànnaar bu fa nekkoon bu am xam-xam nit yi kese yi dañ koy wooyee Muhammad al Yadali fekk na moom nag Muhammad ibnu Muhammad al Karim moo doon aw turam su ko mbooloo mi de tuddee nag Muhammad al Yadali kon bu mu tax nga defee ne mooy ka taalif téere ba tudd al Zahab al Ibris ci mbirum firi al Quran boo ko jàppee ndax Yadali ma nga xam ne moo taalifoon al Zahab al Ibris moom Yadali mu yàgg-yàgg la nee na nag naar bii nii ci njaañ te tudd Muhammad ibnu Muhammad al Karim sëñ bi daana dem ci moom mu di ko jàngal ci wàllu xam-xamu bayaan maanaam xam-xam bi ñuy xàmmee sew-sew yi nekk ci làmmeñu arab ba mën caa xamee ni alxuraan ak hadiis féete kaw waxi doomi aadama yi ci des mu ne nag man yaakaar naa ne sax banu sëñ bi nekk li boole woon na ca sax mantiq mënuma caa dogooti waaye daal daa mel ne dane woon doon na jàng ci moom itam lenn ci mantiq yàlla nag moo xam dëgg-dëgg mais nag bi maam Moor xamee ci sëriñ bii di doomam ji muy sëriñ Tuubaa nu mu rawee ci xam-xam ak nu mu ci saware ak nu mu laabire daa far féetale ko li ëpp ci njàngale mi nga xam ne léeg-léeg sax téere bi sëñ bi toll di ci jàng mu jàngal ko ci bind boo xam ne sëñ bi àggagu ca mbaa boog beneen téere boo xam ne sax sëñ bi àggagu ca mu jàngal ko ci ab bind boo xam ne jublu ca lu may am na kuy jàng si bind boobee ci moom maam Moor mu bëgg nag bu kooku dikkee sëñ bi far ko jàngal bind boobee rek mu bañ a agsi ci moom loolu nag xam nga ne lu yéeme la waaye booba daa xam ci sëñ bi may gu ko yàlla may ci xam gu rafet ak dégg gu yéeme su ko defee sëñ bi itam su borom bind boobee dikkee mu daal di koy jàngal bind ba kon nag loolu yàllaa ko defaloon sëriñ bi loolaa tax nag li ëpp ci
ñi daa jàngee ci Maam Moor far doyloo sëriñ bi di yem ci moom rek bañ a jàllate ci Maam Moor. loola itam nag sëñ Maam Moor Anta Sali dal ciy bëgg lool sant ci yàlla. nee na Lat Joor daa mujj bàyyi ko foofee ca kër Amadou Yàlla dem Sugeer muy capitalam boobee ca Kajoor daal di yóbbaale nag Maam Moor ndax bu demee mu sancal ko fu ko jege ndax rek saa yu bëggee gisee ak moom gisee ga yomb kon mu daal di sancal Maam Moor fa ñuy wax Mbàkke Kajoor dañoo jublu rek Mbàkke ga ca Kajoor. nee na nag Maam Moor Anta Sali yàggul foofee ca Mbàkke Kajoor yaari at rek la fa am daal di wuy ji boroomam. mu ne nee nañu bu dee ci atum gàddaay gi mi ngi tombe woon nag 1300 waaye nag day ca tamxarit wa di weer wa nga xam ne moo njëkk ca at moomee. ne dégg naa sëñ bi ci boppam mu wax ne sama waajur day bëccëgu altine la toll ci waajtaayu dellu ci boroom li ñuy wax sukkuraat te guddik talaata ga mu daldi wuy ji boroomam. nee na ba mu tolloo ci di waajtaay wuy ci boroomam moom sëriñ bi ne dama toog fa boppam wàcce fa alquran naka waajur yii di Maam Moor génn àdduna daldi ko yóbbu deqale denc ko foofee. nee na bérébam yow mën naa xamee des na fa dem di ko siyaare moom mi taalif fax nee na siyaare na bérébu Maam Moor ba kon sant na yàlla. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.